بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نانغي سانت بروم بي تبارك وتعالى di sukkandiko ci moom ngir leeral téere bi nga xam ne ñi ngi ko duppe durusul lugati al arabiya muy téere boo xam ne dafay jàngale làkku arab di téere boo xam ne ki ko defar ku yàlla may ak xarañ la ndax da ko xaaj ay xaaj bu nekk dëppoo ak ki nga xam ne mooy jàng su dee kii door a tàmbali la ñu jox ko téere bu njëkk bi ka ca topp ñu wutal ko baneen téere ba keroog xaaj ya di jeex ku yàlla def nag nga topp xaaj yépp ba mu jeex saa borom day mën naa ubbi sam xel ba làkk wi moom da nga ci wax sa soxla da nga ci bind sa soxla làkk la woo xam ne nag bokk na ca la koy yombal ginnaaw borom bi tabaraka wa taala mooy nga di ko ittewoo ci wàllu wax ak ci wàllu bind ki nga xam ne mooy jàng làkk bi su amee ku muy waxal doonte sax day wax ci biir wax ja muy am ay fot ay njuumte ñu di ko jubbanti bu yàggee dana dem ba tabarakallahu lépp baax xaaj bu njëkk bi nag lanuy door tàmbalee ko ci leçon bu njëkk ad darsul awwal mooy leçon bu njëkk bam nag leçon la boo xam ne jàngale bi daanaka firi na boppam ndax baat yi dañu lay defal benn image benn photo boo xam ne mooy leeral baat bi lu muy firi leçon bu njëkk bi mi ngi ko duppe haza mooy lii ci làkku arab soo bëggoon a wax lii ab téere la da nga naan haza kitaabun haza la ñu jànkoon lii xoolal photo bu njëkk bi dessin la boo xam ne lu mu lay jox kër soo bëggoon a wax lii ak kër la da nga naan haza baytun lii ak kër la man nga cee teg nga ne jamilun kër gu rafet la xoolal photo bi ci des jàkka la mu ne la haza masjidun lii jàkka la xoolal photo bi ci des mu jox la lan bunt nga ne haza baabun lii bunt la xoolal beneen photo bi ab téere la jox mu jox la haza kitaabun lii ab téere la haza kitaabun lii ab téere la xoolal photo bi ci des big la jox soo bëggee wax lii ab big la lay wax haza qalamun lii big la xoolal bi ci topp caabi la jox nga ne haza miftaaxun lii caabi la xoolal li ci topp taabal la jox la wax haza lii day maktabun taabal la maktabun nag danañ ko firee bureau nag xam nga taabal da cee ne buñ ne maktabul mudir yi mooy bureau directeur bi maktabul mudarrisi bureau jàngalekat bi xoolal li ci topp ab lal la jox nga ne haza sarirun lii ab lal la xoolal li ci topp ab sées la jox nga ne haza lii kursiyun ab sées la ñu indil la laneen mooy ma haza lii lan la da ngay laaj bu dee da ngay laaj nga ne ma haza lii lan la suñ la laajee ne la ma haza lii lan la man ngaa tontu nga ne haza baytun lii kër la laaj bi mën naa ñëwee naneen mooy haza baytun est-ce que lii kër la loolu lay firi est-ce que lii kër la soo dee tontu lay wax naam haza baytun lii kër la ñu laajaat la ma haza lii lumu
neel hada lii day xamisun ab simis la ahada sarirun est-ce que lii ab lal la nga ne laa déedéet hada lii kursiyun ab sées la ahada miftaaxun est-ce que lii caabi la nga ne laa déedéet hada lii qalamun big la ma hada lii lumu ñu ne la hada lii najmun biddiw la ab biddiw kon loolu mooy leçon tey bi leçon bu nekk nag danañ ko àndal ak benn tamrin mooy exercice boobu nag lu mat a ittewoo la dañ laa laaj ne la ma hada lii lu mu doon yaay jéem a tontu xoolal lim jàkkaar lool photo bi caabi la te caabi jàng nga ko kon looy wax hada miftaaxun ma hada lii lu mu xoolal lim jàkkaar lool ab téere jàng nañ lu mu firi looy wax hada kitaabun yaa koy jéem a tontul sa bopp ma hada lii lu mu xoolal photo bi lim jàkkaar lool big la jàkkaar lool big jàng nañ ko looy wax hada qalamun ma hada lii lu mu xoolal lu mu jàkkaar lool buntu la jàkkaar lool neel hada baabun ma hada lii lu mu xoolal lu mu jàkkaar lool ab néeg la jàkkaar lool kër nga ne hada baytun ma hada lii lu mu xoolal lu mu jàkkaar lool ab siis la jàkkaar lool nga ne hada kursiyun beneen tamrin a ngi nii beneen exercice a hada baytun est-ce que lii kër la xoolal lu mu jàkkaar lool du kër de jàkka la neel laa déedéet hada masjidun a hada miftaaxun est-ce que lii caabi la neel la huwa qalamun du caabi de waaye big la a hada qamisun est-ce que lii simis la xoolal lu mu jàkkaar lool simis la naam kon da nga naan naam hada qamisun a hada najmun est-ce que lii biddiw la xoolal ba xam biddiw la waaw kon lay wax naam hada najmun xoolal exercice numéro 3 iqra jàngal waktub nga bind lii hada maktabun mooy lii bureau la lii caabi lii taabal la hada masjidun lii jàkka la hada qalamun lii big la hada sarirun lii lal la ab lal ma hada lii lu mu nga ne hada kursiyun a hada baytun est-ce que lii kër la nga ne laa déedéet hada masjidun lii jàkka la ma hada lii lu mu nga ne hada lii miftaaxun caabi la aywa xam nga maa lañ la waxoon ma hada mooy lii lu mu nag boo koy laaj lu amul xel la liñ doon jàng lépp daanaka amul xel lii lu mu nga naan lii kër la lii lu mu nga naan lii taabal la lii lu mu nga naan lii jàkka la léegi nag ñi ngi tuxu ci kiikumu nag moom ko am xel lay doon su boobaa doo waxati maa de man ngay wax man hada kiikumu xoolal man hada kiikumu nga tontu nga ne hada tabibun kii ab médecin la fajkat la man hada kiikumu nga ne hada waladun kii ab xale la man hada kiikumu nga ne hada kii talibun étudiant la jàngkat la a hada waladun est-ce que kii xale la nga ne laa déedéet hada kii rajulun ab waaye la mooy mag la ma hada lii lu mu gis nga ñëwaat nañ ma hada su boobaa lu amul xel la nga ne hada lii masjidun jàkka la man hada kii ku mu gis nga ko am xel nga ne hada kii taajirun ab commerçant la hada kalbun lii ab xaj la a hada kalbun est-ce que lii xaj la xoolal photo bi déedéet nga ne laa déedéet hada lii qittun muus la hada lii ximaarun mbaam la a hada ximaarun est-ce que lii mbaam la nga ne déedéet laa déedéet hada lii xisaanun fas la wa ma hada lii lu mu nga ne hada lii jamalun gëleem la ma hada lii lu mu xoolal photo bi nga ne hada diikun ak séq la man hada kiiku mu gis nga man ak maa li ñu firi maa mooy lii lu mu man mooy kiiku mu man hada kiiku mu maa lii lu mu ma hada lii lu mu hada mudarrisun kii ab jàngalekat la a hada qamisun est-ce que lii simis la nga ne laa déedéet hada lii mindilun ab mouchoir la xoolal yeneen exercice yi tamrin mooy exercice iqra jàngal waktub nga bind lii ma hada lii lu mu tontul nga ne hada lii qalamun big la man hada kii ku mu neel hada kii tabibun médecin la a hada kalbun est-ce que lii xaj la nga ne laa déedéet hada lii qittun mooy am muus la a hada xisaanun est-ce que lii fas la nga ne laa déedéet hada lii ximaarun mbaam la a hada waladun est-ce que kii xale la nga ne naam mooy waaw xale la hada kalbun lii xaj la hada jamalun lii gëleem la a hada diikun est-ce que lii séq la nga ne naam waaw hada lii mindilun mouchoir la man hada kii ku mu nga ne hada kii rajulun ab waay la kon loolu mooy leçon bu njëkk bi day aaja nag toppaat ko incha allah dana daal di dugg yàlla na borom bi ubbi xel yépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh